askan wi yow fii ci toubanguurane ñoom mer ba futt lañu def taxaw lànk ni bassin du fi am pompage du fi am bii nag mooy ñaareelu ndaje bi nga xam ne amal nañ ko ci biir marché bi tey jii nag ñu doon dalal meeru Touba muy Abdou Lahad Ka ak sëñ Cheikh Lappé mi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëñ Mountakha ndaje bi nag li ko sabab mooy ñoom nee nañ kenn du fi def li nga xam ne moo di bassin wala pompage ñoom daal ku leen yeggalal seen marché lañu bëgg mbooloo mi nag li fi teewoon takkuwoon na lool ñëpp wuy si woon nañ wote boobu ñu teewlu li nga xam ne moo fi tukkee bale na kilifa yu fa teewoon nag bokk na ci sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo jiite gox boobu sëñ Laay Diouf waaye nag sëñ Xaari Mbacke imam sëñ Jiri Mbacke sëñ Jiri Fall sëñ Ousmane Fall waaye bokk na ci nag kilifa yi nga xam ne dalaloon na ci jotaay bi ñu bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko kon nag ñu teewlu kàddu yi nga xam ne leeral nga nañ yaakaar naa sëñ Xaadim leer na man maa am tuuti lu ma bëggoon a dolliwaat ay waxtaan sama digg ak bokki taalibe yi ndax ci bokki taalibe yi xam naa ci ne am na ñoo xam ne kër yi nangoo ndox mi nangoo na seeni kër daaw mën nañoo xalaat ne kon buñ bàyyee bassin bi suñ kër yi bu ko ndox ma nangoo fun jëm waaye damaa bëgg ñu xam ne Sëriñ Mountakha moom jënn yitte rek la am muy defar dëkk bi ak lu mu gën a baaxee kenn bañ a loro ñu xam ne itam marché bi mën naa àgg ñu am beneen yoon wuñ jaar ba ndox mi dem ngir ñu dalal suñ xel te gëm naa ne sëñ bi ci boppam loolu mooy yéeneem buñ demee ba marché bi mënta ñàkk a àgg faaw ñu seet weneen yoon bu ndox mi mën a jaar ba dem ndax ndox mi it mënta ñàkk a dem ndax ndox mi liñ gis fii daaw sëñ Moustapha ngi nii liggéey naa fi ay fan ànd ak société bi tudd Ecotra mobiliser matériel bi am yëpp jàpp naa ne sapeur pompier dem nañ ba xaw a tële dina may fan ci lañ door ubbi waat jàkk ji ngir julli kon sëriñ bi li ko yitteel mooy liy baaxal dëkk bi rek te loolu lenn rek la ci ndox mi lenn la ci ndox mi waroon a jaar fii bokk na ci nab bii jóg jaaxal dëkk bi yëpp te nab bi lu wër marché Ocass ba guy bind ba jëmaat barab bi armée bi lépp ci nab boobu la bokk te bokk na ci yoon liñ bëgg ndox moomu dem loolu lañ gis ne mënta ànd ak lële waaye benn barab bi képp newul ci dëkk bi barab yi nekk na fi te pexe mën naa am nañ dalal xel ci ne ñëpp liñ bëgg mën naa am ndax li suñ bëgg mooy li sëriñ bëgg faaw day am marché bi mën naa am ndox mi dem yàlla ñu ko seen borom defal barkeel sëriñ bi man war laa jël jërëjëf gannaaw bu ñu ndigalal sëriñ bi ak waxte yónneeb sëriñ bi nag dañ koo mënta boole ak lenn yii la ñu yónni woon ci barab bii ci Ngiraane ñu fekk ci sëriñ bi waxtaan ak moom ak ak njabootam loolu jeex na li ci des nag mooy mbiram assainissement bi ak li ñu dund daaw Ngiraane ci ndox ak ngelamu ak kër ñaan ak ndaamam loolu nag kon duutut lu ñuy wax kenn fàttewuñu ko lu métti la métti fariwu ko kaw loolu it keroog ba ñu ci jógee ba bisab tey bii moo yittee sëriñ bi moo yittee commune bi moo yittee état bi ba tax na moo tax mu dégagé 23 milliards ne dafa bëgg loolu dootu amati ci loolu bi xalaat boobu ak jëf jooju nag ak yéene boobu ci la ñuy sax xalaat ba naan fii dara war na fi am ak dara war fi am waaye ñi ko sëriñ Cheikh waxee bu dul fii war naa mën a ne feneen mais li ñu fas yéene daal mooy li ñu dundal daaw Ngiraane ci ndox ñaanu ñu yàlla fas yéene wuñ ñu dundal loolu it ñi ci ndigal li nga xam ne mooy la entreprise chinois bi ñu jox liggéey bi ndax Ngiraane ndox mi juddoowu dafay ñëw dafa jógee ci barab ñëw li ñëw njëkk xalaat yi ñu njëkk a teg ci liggéey bi mooy fexe ba ndox dootu fi ñëw ndax bu fi ndox ñëw li fi taw loolu def naa ne taw de daawu leen sono loolu nag liggéey technique la boo xam ne ñi ngi koy waxal ñi kilifa yi ñu ko war a waxal ak techniquement nan la ñuy def ba ndox dootu jéggi tali bi
maanaam di ñëw fii ba li ñu dundoon ñu di ko dund loolu it ñu da leen xamal ne beneen liggéey la boo xam ne en tant que man mi dénk liggéey bi ma ànd ak technicien bi ak ñi état bi jox liggéey bi muy entreprise bi ñu ngi xalaat ci loolu ñaa ko ñëpp xam waxuñu ne rek dañoo bëgg a fexe ba fii mucc waaye ñee dund li doon dund déedéet ni ñuy fexee ne fii bëgg nañ li bëgg ñu am ko waaye bëgg nañ ñee li ñu dundoon ñu bañ koo dundal loolu it wax la joo xam ne su ma ñëwee ba fii ci fekk bi mbooloo mu toll nii fekk ñu dund métier bi ñu bokk dund daaw te ma dundandoo ko ak ñoom ak suñ ceex ak képp ko nit ji war nañ leen a wax ci loolu luñ mën a dégg ci seen ak nopp loolu moo tax ma dolli ko ci loolu nag sama waxe bokk la waxe sëriñ bi mooy ci liggéey bi toll ak fi ñu toll ci xalaat ma leeral leen ko ba nga xam jërëjëf. rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi leen di nuyu ci turu Alaaji Maam Sall mi nga xam ne moo fi naan lii nuyoo bi nag maa ngi koy jëme ci Serigne Mountakha Mbacké ak ndawam lii mu fi yabal di Serigne Cheikh Mbacké nga xam ne moom mooy loxol Serigne Mountakha jëmale ko it ci monsieur le maire ñi nga xam ne moom dëkk bi ak sëñ Moustapha Mbacké sëñ Khadim ñii nga xam ne ñoom ñooy kilifa Ngiraaneen gii di leen wax rek kàddu yu gàtt yu bàyyi koo ci Maam Sall jëm ci sëriñ bi jëm ci yéen Alaaji Maam wax ne barab bii day sëriñ Saliou Mbacké mu baax ma moo ko woon wax ko ne ko ginnaaw bu sama marché Jannatu bi àggee Ngiraaneen googu moo fii ma toog ñoo yem damaa bëgg ni nga defaree marché Jannatu nga defaral ma ko marché Ngiraaneen daal di koy laaj ñaanal ko ci marché bi wax ko ne ko na nga ko def ni nga def marché Ngiraaneen na lépp àgg ni marché Ngiraaneen bi mel na ni marché Ngiraaneen bi mel ni marché Jannatu bi mel na ni marché Ngiraaneen bi mel na lépp àgg taalibe yi jëriñoo Maas nee na noonee ma ko engagé woon engagé ko ba sëñ bi dem sëñ Sidi Moussa ñëw wéyal loolu yaakaar naa ànd ak sëñ Bass Abdou Khadir ñëw fii mu wéyal loolu Alaaji Baara ñëw ànd naa sëñ Cheikh Baara Laat ñëw fii ñu wéyal loolu nee na loolee mu wéyalal fas na yéene àggale marché bi ba mu àgg coleet ngeen sañj ko liggéey ci loolu la fa yéene nee na ci lu gàtt bëgg démb rek monsieur le maire wax na ko président ki nga xam ne moom la ko booleel ci lu mu doon ñeenti fan woo na ko ca Dakar monsieur le maire fekk na waxtaan wa ne ko marché Ngiraaneen damaa bëgg nañ ko daal di tàmbali daal di ko taxawu daal di koy àggale ba Maas nee na pare na ay param waaj na ba jekk fas na yéene feeg fan yu néew da ngeen ko gis fii ak i machine am fas na yéene àggale marché Ngiraaneen loolu la wax ne rek loolu laa di ko leeral sëriñ bi loolu mooy wax ju gàtt ji joo xam ne sëñ Mountakha ne yëg loolu Maas ne waaj na ba jekk fas na yéene fii fan yu néew dana ñëw ak i machine am fas yéene àggale marché Ngiraaneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu daa war naan pénc te amul pénc sëñ Thierno laaj sëñ Saliou ndigal sëñ Saliou jox ko ci ndigal mu taxaata ko muy téeméeri barab ak ñaar di ay magasin ak ay bitik ak ay cantine ginnaaw bi dañ ko tàmbalee ba di ko wóyal ci la sëñ Saliou wooluwaat sëñ Thierno sëñ Bàcc ji yàlla suñu borom ba yërëm ak Cheikh Diop mais ak man nii ak Fallou Fall mais noo ànd nañ gën fa sëñ Saliou yoon wooye ban fa demee sëñ Saliou daa woolu suñu Cheikh tey boole ko ci woolu mbaw mi nekkal kadaf te këram nekk fekk ba arrondissement wax ne sëñ Thierno damaa bëgg loolee nga fa amoon loolee nga ca naalam dinaa la ko jox ay pàq Ngiraaneen te nga bàyyi loolee ma boole ko ca marché boobee nga xam ne dama ko yéene def te nan ko tudde maam astawal loolee moo lee sëñ Thierno def moo tax tey jii sëñ bi saxale marché bi ak loolee ak ñent yu nekk yee kon loolu xamees na ci dara kon sëñ bi nag nëmmu ci woon dul fu jaam yi daje di liggéey di jaamu yàlla moo tax sëñ Thierno doole ko jumaa jee ne daa bëgg bu waxtu jotee ñu man dem julli ko def nañ fa ak ci biir loo xamante ne bii buñ amee seen ndajam waxtaan wu diine mën ko faa wax loolee nag bu amee sëñ Mountakha noonu de nooy bëgg am ci dëkk bi ay fan ndax sëñ Mamadou Moustapha képp fa nu fekk
waaye li ci ëpp Sëriñ Fallu fekk na ba tey jii waaye dañoo mës a gis kenn ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ba jóge fi la nga samp naa ko ne des na ko def te la moo si dindi loolu mosuñu ko kon waaw déglu leen rek déglu leen dañ leen di déglu leen danoo nangu ne sëriñ Mountakha moom mooy sëriñ Mamadou Moustapha mooy sëriñ Fallu mooy ñi koy jiitu ba nekk fii ndax ku ci doon woy juróom jox na la suñu booy jël di nga gis sëriñ mu di soptaali bi boo fi jógee tam kuy magam jox na la cër ba nga am kon lu mu gisul kenn def ko ci moom dañoo xam ne ña ko jotlee xibaar boobu moo wér waaye bu wéroon bu xalaat nit ñi di nekk fii di fa def leen mukk laa dund te it noonu day bëgg na doon taalibe waaye mënu koo jàngale waaye lu gàtt suñu ëpp laa daa waxam sëñ Thierno ne ko diggante la nit ak sëriñam bu digal sa sëriñ bu ko tere bu law ci lu baaxam bu ko waxut noonam kon ci gàttal liñ jàpp fii de yi am na lu fi gën a doon wërteeku ndax lamp yaa ngi nii bu guddee den tapp ndox maa ngi nii même benn ndox circulé màggalu Tuuba wóor na Sëriñ Tuuba man mii di wax ak yéen quartier bee ma yëri oto ndox bu fa dugg maa lamb saa poos joxe xaalis bu andi ko fa kenn defu kon loo xam ne su ma ko déggee ci askan ci dëkk bi war naa cee jéem dara su ma ko xamee war naa cee jéem dara docteur nag mënul faj kum gisul dama dégg ma ne fii dafa am côté boo xam ne dafa manqué ndox oui loolu nag bu amee yaakaar naa ne war nañ ko yëg ndax ku nekk def naa ne bari ki dem ci ngoon gis ngeen ma jënd 82 millions ci matériel forage donte du yëfi maire yi def ko ci forage yi ngir quartier yi am ndox kon ñu ne forage bi Daaru Manaan bii dafa paan ma jënd pompe def ko fi bari ki dem ca ngoon alxames ca ngoon àllarba ca ngoon lañ ko laa ko joxe ajjuma la ndox mi ñëwaat te ñu ne juróom benn fan forage bi paan na ko hydraulique au fort ak maa rahmati ñoo yor ndox mi waaye suñ ne barab sangam manqué na ndox nag su may ko yëgee te am ciy pexe war naa caa defi pexe ba loola saafarawu te lu mel nii nag ñu muy amee ci quartier bi chef de quartier ak délégué de quartier ak waa quartier bi kenn ñëwul màggal ak Touba ba nga ni ne dëkk bi de manqué na ndox fii ñu ñëw ànd ak techniciens yi xool li ko waral def ci mam am ndox loolu it war na bu ëllëgee bu lu mel noonu amee ñu fexe ba ñu yëg ko jéem koo saafara ndax ñun loolu rek la ñu fi bàyyee sëriñ bi wax naa leen ci sama njëlbéen wax ne yetta yitteem yittee taalib yi rek moo di yitteem dëkk sëriñ Tuubaa bi képp mooy yitteem sëñ Muntaxa kenn ku àddina ku am soxlaam ku xam soxlaam amul ci àddina lu dul yittee dëkk bi ak bëgg-bëgg ak sëriñ Tuubaa ak njaboot ak sëriñ Tuubaa gi yëpp yitte rek la am kon nag bu fi dara xewatee ñi fi nekk te nga xam ne war nañoo mën a jege leeral ko bu dee luñ man ñu def ko bu dul luñ man ñu wuti ku ko man mu def ko loolu nañ ñu ciy jàppale ci loolu rek laa ne woon danaa ko jottali mu leer ba nga xam ne bu fekkee ne am na ndox mi dafa am jafe-jafe xëy na am na côté yu amul jafe-jafe fii waaye côté bi am jafe-jafe wala ruq bi am jafe-jafe nañu ñëw wax naka la demee ñu yebal ci ay technicien ñu xool jafe-jafe ba lan la ñu jéem koo saafara wa salaamu aleykum wa rahmatullah